Assalamualaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi liñ leen ñaan mooy nga abonné gars yi bu leen ko di fàtte boo la ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like vidéo yi c'est très important. Luis Suarez dañ koy tàmbalee moom tàggatu na club bi nga fa la doon doxal muy Grêmio kon moom jóge na ca Brésil ginnaaw gi nag ba fa bàyyi empreinte mu wone fa nag ci saison bi prestation yi mucc ayib 17 bi 11 passes décisives tabb ko jour bi fa gën a xariñ. Copa América amal nañ tirage bi ce vendredi kon ci groupe A bi Argentine tenant en titre Pérou Chili ak benn fii ci zone CONCACAF 5 bi lay bawoo. Groupe B Mexico Équateur Venezuela Jamaïque. Groupe C États-Unis pays organisateur Uruguay Panama Bolivie. Groupe D Brésil Colombie Paraguay ak benn équipe benn ci CONCACAF 6 bi fa la zone boobee lay bawoo pour compléter groupe bu waa Brésil ek dinañ ko tàmbali 20 juin ci atum 2024 ek lañu fësal nag bu lépp jaari yoon Brésil Argentine ñu terminé première seen poule probablement nag voilà final lañ mën a daje ndax Argentine mi ngi ci poule A bi Brésil ci poule D bi. 16e journée bu Saudi Pro League bi tàmbali nañ ko ce vendredi Al Nassr daan Al Riyad 4-1 à cette occasion. Cristiano Ronaldo jonte na nag 1200e matcham ci wàllum carrière am jàpp leen moom sax jot na la ko jaaxi 31e sur une passe magnifique Nacho bi nga xam ne mooy Sadio Mané ek moom contribué na aussi ci bii bem Talisca dugg nag à la 90e minute plus 4 pour rappel brésilien boobee dafa amal doublé de même que Otávio natango portugais bi nga xam ne voilà bu Cristiano Ronaldo moom aussi mooy dugal deuxième but bi ek jàppale ñoom ñëw nañ à 7 points yi leader bi mooy Al Hilal club bu Koulibaly boobee ñoom ña ngay sànni caravage ndax ñoom kan ñu ngi ci dynamique mucc ay ñu daan Alta aussi ñaari bal ci benn 16 matchs sur 16 kenn mënu leen daan àndana demis for naam dañoo nërmeelu foofee ca Galatasaray 3-0 waaye Mbaye Niang jot naa dugal voilà sur plante yi loolee mooy 8e biom Achraf Hakimi bi dañ ko tuumal wàllum viol loolee mooy tax ñu ubbi leen mooy procédure d'enquête bi loolee mooy tax amalul entraînement ce vendredi ak i naataangoom ek nag bonne nouvelle baa ngi nii ki yan mooy Zahir Emery xam nga dafa amoon gaañu waaye nag dina bokk ci groupe bi nga ne voilà mooy dem foofee ci Nantes ci Ligue 1 bi de même que Dortmund bi nga ne match bu décisif loolu la pour les Parisiens voilà ils joueront le survie pour qualifier li mooy 8e de finale dina ko man teewee bu lépp jaare yoon. Olympique de Lyon ñoom nag ñi ngi ci woonu bàyyi kenn mooy Ryan Cherki cet hiver bu ko defee kat ñu mën a dugal ay koppar di à 15 millions d'euros koppar yooyu dina leen may ñu amal mercato bi nga xam ne moom lañ bëgg ñu jënd ay joueurs moins cher bu ko defee kat ñu génn ci jaune rouge bi. ginnaaw gi nag bañ dàqee seen ab course jàpp leen bu baax kenn mooy Sampaoli liñ fësal mooy que mi ngi ci yoonu kat ñu jox ko lengay club lyonnais bi Francesco Farioli si Youssou Attal moom mi nga xam ne moom mooy course bu OGC Nice mu ne nag voilà sanction bi am tegoon nañ ko nag jeex na léegi nag voilà dina nekk à leur disposition waaye bu ñu soxla ko ci RMC dirigeant yu OGC Nice kat dañoo privilégié kat algérien boobee kat ñu jaay ko cet hiver. Boniface moom lañ tabaat encore une fois pour la 4e fois le joueur bi nga xam ne moo gën a xarañ en tant que recrue foofee ca Bundesliga et que jàpp leen cette saison 20 apparition mooy que 20 matchs yi mu joŋante 14 bi mu amal 6 passes décisives Tottenham ginnaaw gi West Ham bam ko daanee nag Tottenham nag gulet ci soir bu Premier League bi voilà ci 5 matchs yi saay bu dugalee kat ñu remontada ka wala boo ko mënul gagné gulet ñu gis ko en Angleterre Manchester United moo amal triplé ci wàllum raaya individuel Erik ten Hag meilleur entraîneur du mois novembre ki nga xam ne mooy Henry Maguire ñu tabal ko ci meilleur joueur et que bi nga xam ne moo gën a ràññeeku muy Alexandro Garnacho est-ce que loolee na mën na leen may confiance voilà la grande interrogation. Marcus Rashford bi mu ngi ci jafe-jafe jàpp leen bu baax bu ñu soxla ko ci Fabrizio Romano dafa amee voilà tawat bu ndaw loolee nag mooy tax du mën a amal match contre Bournemouth. défenseur central bi moo gën a cher ci taarix du keneen ku dul la croate bi nga xam ne mooy Joško Gvardiol ndax Citizen yi fayoon nañ 90 millions d'euros waaye RB Leipzig ek loolee mooy tax mu raw ko ci mën Henry Maguire 87 millions d'euros De Ligt 85 Van Dijk 84 millions d'euros ba muy utu ci Liverpool waaye nag imposé gul fañ koy xaare wane ko moom dafa ñëw en tant que défenseur central kii nga xam ne mooy Guardiola voilà nag mu transformé ko comme ailier droit et que ci poste boobee nag ci wàllum repli défensif yi day am jafe-jafe lool
ba tax na supporters yi kat ñi ngi dal ci koom kon kat ki ngeen mooy Guardiola kat voilà faaw mu xoolaat ba xam nan lay doxalee ak défenseur croate boobee Liverpool nee nañ kat pour pallier absence bu Joel Matip bi dafa amee gaañu kon ñoom kat xalaat nañ kat recruter joueur bu Wolfsburg bi ngeen mooy Maxence Lacroix kon ñoom dinañ def ay jéego pour loolee mën a àndu cet hiver. doomu Cameroun bi nga xam ne mooy Bryan Mbeumo club ba mbir mooy Brentford fësal nañ ci xibaar kat dina toog ay semaines yu bëri laata mu ñëwaat ci joŋante yi dafa amee gaañu seen match bi ñu amal contre Brighton. Paulo Dybala moom lañ tabu joueur bi gën a xarañ voilà ci mois bu novembre bi foofee ci Serie A. doomu France bi mooy Marcus Thuram vraiment nag benn trésor la des nerazzurri comme ni ko Gazzetta dello Sport fësalee ndax ñoom kat voilà dafa ñëw gratuitement actuellement clause am yéeg wala boog vraiment sax ñu koy xayma ci 70 millions d'euros et que nag ci Serie A bi jàpp leen Juventus de Turin moo dalal Napoli daan ko 1-0 loolee mooy tax ñu doon leader provisoire à 1 point du deuxième bi nga xam ne mooy Inter. ginnaaw gi loolu la ñu wutale ci Espagne xam nga ne derby catalan bi nga xam ne séntu nañ ko ce dimanche Barça moo war a dalal Girona bi nga xam ne vraiment une équipe surprise bi wane boppam mu nekk ci ñaareelu togg bi en Liga EE Sport et que jàpp leen moom kat ndax dafa yekkam delluwaat foofee ci Barça wane boppam ndax kat buñ soxni ci sport jàpp leen bu baax kat xam ngeen ne Barça ñoo ko abale waa Girona mu fay wane boppam ak i performance am. waaye nag ci abal boobee nag amul benn clause libératoire bu jeexee kat wala boog au mois de juillet dina delluwaat ci club boobu. Xavi sax amoon na yaakaar ci moom waaye Barça xam ngeen pour éviter règle fair play financier dal seen ndodd mooy tax kat voilà ñu libéré ko. Barça jënd ci yenn ci ay joueurs ak ñenn ñi sax ñu abbu leen waaye moom dina jongante waat contre waa Barça ak nag moom pare na pour wane fa boppam. de même que Pablo Torre xam ngeen ne Barça ñoo leen ko abal waaye moom du mujj amal déplacement nag amal joŋante foofee li ko waral mooy que Barça nag bañ leen koy abal dañ ne kat say bi ñu war a daje yéen kat bu waree joŋanteeg ñun di ngeen ñu fay 300 000 euros club boobee nag nee na 90 minutes jaru ko ba tax na kat du mujj amal déplacement. waaye pour rappel Eric Garcia moom dina joŋante ci match boobee bu baax ndax kat voilà loolee nga xam ne moom lañ signé ak Pablo Torre defuñu ko ci contrat bi. Barça nag fësal nañ benn communiqué ni xamal ne kat ki ngeen mooy Marc-André ter Stegen moom kat amal na opération foofee ci Lyon waaye app bi am dina ko toog nag voilà fësalaguñ ko waaye dinañ ci ñëw si yeneen ay xibaar. ek nag waa Barça la ñuy desandi ndax ki nga xam ne mooy Lewandowski xam nga am na 35 ans moom li fësal ci ay xibaar mooy que dañ ko laaj ban at lay jël li nga mooy retraite am mu ne voilà xamagul nag waaye tànk mi ngi nii. ci niveau bu mucc ayib dans 3 wala boog 4 ans kat dina wéylee joŋante actuellement mi ngi ci jafe-jafe ndax kat 7 bi la amalagul am 3 passes décisives xam ngeen ne Barça club bu exigeant dañuy xaar 4 jours yi nga xam ne xam nañ seen passé voilà nag ñu wane seen bopp et que moom ci ñaari at yi nga xam ne jàll nag fa dara mujjagul ayib espérons que le reste dina wane talent buñ soxandikoo toujours ci sport ñi ngi fësal kat Barça ñi ngi xaar voilà kenn mooy Wilfried Ndidi nigérian boobee. de Leicester contrat bu jeexee kat ñu dem mu jëli jóge foofee ci Angleterre waaye nag li nga ne moo ñuul ci soo mooy que kat actuellement Leicester moom mooy leader est-ce que kat dinañ seetaan kenn mooy le milieu terrain kat muy dem gratuitement wala boog duñ dafay jéego xool ba xam naa lañ koy xaatimale contrat waaye lu ci manti am ba leer mooy que Barça kat duñ jënd benn jour ki nga xam ne mooy Zubimendi bi nga xam ne benn milieu terrain foofee ci Real Sociedad lay doxal prime dafa cher de même que Kimmich kon ñoom kat dinañ doyloo seen joueurs yi nga xam ne moom lañ yor. Real de Madrid fësal na listam bi am ñoo war a amal joŋante voilà sa samedi contre Real Betis ci noonu kat xibaar bu neex bi mooy que kii nga xam ne mooy le Croate Modric voilà boole nañ ko ginnaaw ba mu amee gaañu ek jàpp leen Arda Güler aussi am na feu vert ci staff médical bi mooy que voilà tàmbali war na li nga xam ne kat moom mooy entraînement bu ñu soxla ko ci AS. doomu Turquie boobee ñu koy xaar voilà 3 janvier ci atum 2024 mu war a amal joŋante contre Mallorca waaye aussi ñu ngi ruuma daal pourquoi pas 17 décembre bi contre Villarreal waaye kat lépp dina leer. ensuite ñu yaakaar ci Kylian Mbappé waaye nag moom répondre ci mu ne nag moom sax xamul lan muy ëllëgam kon boog mënul xam ci ëllëgu Kylian Mbappé ndax dafa ñëw Real de Madrid dana dem foofee ci Arabie Saoudite mu ne nag voilà bu fa doon dem solo wala di réserve vol dafay dox ak i tànkam otoli fa waaye nag voilà da doon plaisanté donc de ndax moom mu ne xaalis boobu moom lañ gën a reposé dara ñoru ko ci kon li ko ñor dongu de mooy kat
muy entraîné ci club yu gën a mag Endrick kon moom dina ñëw foofee ca Bernabéu wala mu assisté wala boog mu teewee Real de Madrid buy jowante contre Villarreal. loolee nag dina ko may mu xamante yenn ci ay futur coéquipier am ki mooy Camavinga moom ko dafa ubbi salon de coiffure comme ni nga ko gisee ci image yi xam ngeen ne amul temps de jeu bu doy kenn mooy Sékou Mara ma ngay doxal ca Southampton moom rejoindre club boobu ci atum 2022 jàpp leen bu baax nag club bu ci mën Olympique de Marseille ñu koy bàyyi xel de même que Lyon bi mi ngi ci jafe-jafe de même que Lille aussi dañoo bëgg benn doublure bu Jonathan David le Canadien. le club italien bi mooy Salernitana ndax dañoo rëccu bañ a jaay kii nga xam ne mooy Boulaye Dia mere woon na leen ci nag Wolverhampton ñëwoon na bëgg ko waaye ñoo gàntal transfert boobee. kon directeur sportif bu club boobee di ci Morgan De Santis moom ko rëccu na bu baax liñ jaay kii nga xam ne moom mooy Boulaye Dia ndax moom mi ngi woon ci ay ci dynamique wala boog saison bu mucc bi wane 16 buts waaye nag moom nee na bu ajoon ci moom dong dinañ ko jaay naam si ci mercato bi doon tëj ay buntam waaye ñu xool sax benn zone bi dina ko fa mën a utu waaye loolee mujjul antu kon ñoom kat ñi ngi regretté bu baax a baax liñ jaayul attaquant sénégalais bi. waaye bu ñu soxla ci UE Sport beneen club bu ko bëgg nag faaw mu tenir compte li nga xam ne mooy clause am bi fixé nañ ko ci contrat am bi nga xam ne yegg na ci 21 millions d'euros. ika gaay ñu tëjee ko xibaar bi moom mi nga xam ne mooy Lamine Camara xaatim na contrat équipementier bu siiw bi nga xam ne mooy Adidas xam ngeen ne vraiment benn talent sur le ek voilà mën naa ne avenir dans l' avenir ku ñuy bàyyi xel la bu baax a baax ndax ni mu tàmbali ni mucc na ayib ba tax équipementier bi mooy Adidas perdre benn yoon temps kat pour xaatimal contrat ak passionné bu Génération Foot bi ñëw fay ko ay koppar yu takku lool kon gaa ñeex yemale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.